ñaanal Tivaouane mooy priorité ci yéen dama koy waxaat ko dama ne ñaanal dëkk bi mooy priorité ci yéen bu dëkk bi amee jàmm ngeen nekk ci jàmm réew mi nekk ci jàmm li coow bi bari yëpp ñu ngi wax accident yu bari yeeg lu nekk dama ne boo leen nekkee fii li mag yi joxe boo leen ko ñaanee dëkk bi sedd waxuma ko comme ça sama mbakkan maa ngi ñoo ma daan ànd li may wax xam naa ko bu baax a baax maa ngi ñoo ma daan ànd maa ngi ñoo ma daan ànd am na lu muy teg wala maa ngi ñoo ma daan ànd te daanaa fekk ay jotaay yu bari dëkk bi mus lii mu mel nii daana mel nii ay jamono wante bu mosaan mel nii tamit am na lu ñu daan def fii heure bi nag il faut ngeen def comme daje nañ ci waxtaan dañ leen di ñaan ngeen def lu am importance la ku seetaan rek boo liggéey lu yàqu mun na dal sa kaw te fekk doo ko yëg ndax mun na la laal te fekk doo xam ne waroon na la laal nañ leen ñaan jàmm ñaan dëkk bi sedd ku dëkk bi seddee rek li des yëpp na sedd comme nag yàlla dajal nañu tey ñu àndandoo yéen ngeen nekk fi tey ah vraiment sama xel day demaat ne war ngeen gën a ñaan pour que au moins dëkk bi sedd accident yi bëri na te am na lu ñu daan def pour accident yi arrêté am na lu ñu daan def xam ngeen ko man nag du ma sëriñ mais nag samay nopp gudd na maa ngi ñëw ma daan toog rek lu ñu wax danaa ko dégg waaye mënu ma ci dara waaye nag li ma doon dégg am naa droit ne leen nag la ma daan dégg yéen ñi ko fekkee woon compagnie ñoom Ousmane Sall ñoom Moussa Niang bii li ma daan dégg ak li ngeen daan fay ak li ngeen daan sant ma ne bu leen ko fàtte